Makola. Amanya. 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 Sëñ Saliou nga seet si. waaw. Sëñ Saliou nga ñëw seet. waaw waaw Sëñ Saliou ñaar ñaar. moom nga ñëw. ñaar ñu xool. moom nga ñëw xool. waaw. yal na yàlla wan ni Sëñ Saliou. amiin amiin amiin. am nga mbégte bu baax ñëw màggal. yaa ngi doog a ñëw màggal. waaw. kon ngay doog a ñëw màggal. waaw. waaw yal na la yàlla wan Sëñ Saliou. amiin amiin amiin. kontaan nañu baax. amiin amiin. yal na la yàlla tegaat ci jàmm. amiin amiin amiin. amiin. macha allah waaw mu ngi noonu kooku moom ndeysaan nee na Kolda la jógee waaye Sëñ Saliou la ñëw seet si ndeysaan nee na daa bëgg Sëñ Saliou loolu mbégte la grand waaw kaay waaw seen impression rek par rapport yow sëñ bi yow ko jógee yow. jërëjëf Sëñ Saliou man Ngaanaaru laa jógee Ngaanaaru man Amadou Diop laa tudd. sant la rek mbir Sëñ Tuubaa moom ñëpp xañ nañ ci sant la rek waaw mbét rek. jërëjëf Aïcha mu ngi noonu réaction ñi nga xam ne moo di ñi ñëw ziar si seen réaction kenn ku ci nekk yaa ngi am yëg-yëg Rijal maa ngi lay ziar. waaw sant kay ñun ñu ngi jógee ba frontière Omar Lo waaw. gis nga nee naa la kenn ku ne ak fa nga jógee kenn ku ne ak li nga xam ne nii moom mooy sa li la yëkkati waaw gis ñenn ñi waaw xam nga comme rang baa ngi dox su ma leen jëlee dama leen di kii comme rang baa ngi dox bàyyi rang bi dox rek waaw na rang bi dox rek yéen ziar leen rek yéen ziar leen rek yàlla na yàlla nangu ziar bu baax macha allah waaw ñii jógee ci ay dëkk yu sori ba frontière bu ñii macha allah merci beaucoup jërëjëf Akasa jaajëf sama gars yi kontaan nañu bu baax macha allah jaajëf respect jaajëf ndeysaan gars yi dañoo baax waaw jërëjëf Serigne Touba mu ngi noonu waaw ndeysaan waaw ndeysaan mu ngi noonu gis nga ya jamilu ya bahi ya rahmanu ya jawadu ya badiu ya rahimu ya jamiu kooku mu ngi dugg di ziare waaye mu ngi jàng xasida yi parce que nee naa la yoor tey bi dafa nekk yor bu am solo yor bu extraordinaire ñenn ñi nag war nañ comprendre li nga xam mooy idéologie li nga xam ne moom moo di màggal gi boo gisee moo xatee nii wala ni mu demee nii nga war a xam ne dañ comprendre ne heure bi moom mooy heure màggal heure bi mooy li nga xam ne nii ci ñëpp ci lañ war a jóg ñaan ñëpp ci lañ jóg santale ki nga xam ne mooy sëriñ bi mooy li nga xam ne moom moo di bés bu màgg bi mooy yor bi kon ñu bëri dañu comprendre loolu moo tax ñu jógandoo kenn ku nekk nag fas yéene dugg ci biir ñaanal sëriñ bi waaye tamit santale ko nga xam ne moom moo di suñu borom xéewal gi mu ko defal jërëjëf borom Touba mu ngi noonu jërëjëf borom Touba yaa ngi dégg macha allah rang bi mooy dox waaye comme dinaa jël waaw jërëjëf borom Touba yaa ngi dégg rang bi dox waaye kon dinaa jëm quelques impressions ci gars yi waaw ñu ngi ziar papa rang bi mooy dox de waaye kon ma jël la waaye nañ def rek benn la rek na dox rek waaw mu ngi noonu nee naa la fii yéen a ngi ci buntu fi nga xam ne moom moo di buntu jumaa ji waaye nee naa la ku nekk taw kaay ni après nga duggaat rek kaay après nga duggaat waaw bëgg ma jëlee moom nii ngay taxaw rek parce que boo jëlee ngay kii rang bi laay bañ nga étuver rang bi waaw mu ngi noonu voilà nee naa la ku xool di nga ci xamee sa mbokk wala nga xam ci ki nga xam ne moo di sa dëkkandoo yi nga xam ne sur la SM5 TV toujours ci li nga xam ne mooy taxawaay bi mu am ci liggéey bi waaw góor gi taxawal ni ma laaj la quelques questions rek nga baal ma solo si li nga xam ne moom moo di màggal waaw salaamaaleykum ku baax gi waaw suñu aju ci bés bi moom léegi moom dañuy ñëw rek pour suñu borom defal ñu ngeneel yi defal ñu xiiwal yi wàcce ndox mu barkeel defal ñu tawfiix ak ngeneel yal na suñu borom bi nga xam ne dara teewu ko yal na ku fi ñëw yal na yàlla faj sa aajo faj sa defal la xiiwal ak yokkute yow mi fi nekk nag nga yokkute boo yëg ko jërëjëf ku baax bi Jibril Diouf Fatick Jaareex ok jërëjëf bu baax merci beaucoup yàlla nangu ñaan yàlla nañ ko bokk yàlla nangu ñaan yàlla nañ ko bokk nee naa la sur la SM5 TV waaw kaay waaw ñu ngi ziar ñu dem mu ngi noonu toujours vous êtes sur SM5 TV nee naa la ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def waaye mu nga jaajëf gars yi jaajëf jërëjëf borom Touba mu ngi noonu aussi dooleel chaîne bi ñu bokk ñaan yu ñëpp ndax fii moom fu ñu fi ñaan lu nekk rek man ak yéen ak internet yi ñoo ko bokk ñoo koy séddoo ndax yéenay doole li nga xam ne moom moo di chaîne bi waaw kenn ku ci nekk yaa ngi ñëw di wane sa mbégte waaye kenn ku nekk yaa ngi ñëw
di ñaan di ñaaw waaw jërëjëf sëñ Touba kaay ni papa kaay quelque la kaay rek Njenne Lagan ci département Gossas waaw man ñëw naa sànq waaw maa ngi doog a daa bëgg a siyaar ku tedd ki rek waaw lu am na solo lool moo tax ma dàkk si ko nii waaw maa ngi ci siyaar li ci bëgg lool yal nañu yàlla boole ngën fay waaw yal nañu defal ay taw feex yu lu fekk koy déwén barke Seex di ñaan suñu Mourtala ma yàgg suñu Muntaxa ma yàgg fi lool te wér waaw baax amin yàlla defal na taw feex rek gone ci àll bi yàlla jàppandil seen i kayit incha allah jërëjëf ndeysaan moom mu ngi jógee ba Gossas nee na ci département Gossas ndeysaan dégg nga ko moom mu ngi doog agsi mais nag dafa comprendre li nga xam ne moom moo di solo si màggal gi waaye nag rawatina tàkk yor gi nga xam ne jëwriñ kaay waaw rawatina kaay ni waaw moom comprendre na ndeysaan ñenn ñi dañuy bëgg papa kaay ma laaj la quelques questions rek aco mu ngi noonu waaw ñenn ñi comprendre nañ li nga xam ne moom moo di solo si yor màggal gi ba tax na kenn du leen jiitu ci li nga xam ne ni moo li ni mel waaw kenn du leen jiitu ci mel ndeysaan nga kilifa yaa ngi noonu di dugg ñenn ñaa ngi di dugg ndeysaan mu ngi noonu waaw ndeysaan mu ngi noonu suñu papa yi waaw ndeysaan mu ngi noonu après dinaa dem fële ci fa nga xam ne fële jigéen ñi nekk dafa benn reportage laaj leen ñoom it seen yëg-yëg ak li nga xam ne ni moom moo di taxawaay bi nga xam ne nii moom lañ am ci màggal gi waaye yor gi aussi lan lañ ci mën a jàngee waaw maa ngi seen suma benn mbokk Baye Fall bi mbokk Fall kaay ni rek waaw Baye Fall Rijal daa ànd ak doom waa kaay yow moom dama bëgg waxtaan ak yow kaay Rijal yow foog ñu waxtaan asalaamaaleykum waaw sang bi ñu ngi lay siyaar Thialis waaw mbokki Mbuur waaw déedéet yegg si nañ démb ay 16h waaw yaram bi tàng na waaw sant rek waaw sëñ bu mag bi rek sëñ bu mag bee woote moo tax lépp lu ñuy def rek ñu bako daw ñëw waaw di ko màggal ndax amuñu fayam lim ñu liggéeyal amuñu fayam moo tax at ba at la moo tax ñuy sàkku di ñaan ci suñu borom di ko teewee at bu ne waaw di ko jaajëfal yàlla nañu ko suñu borom fayal daal waaw. jël sama papa ak ñaanam yi am solo yi macha allah laaj ko moom it fan la jógee ñu ngi lay ziar papa. waaw Mbour laa jógee maa ngi tudd Pape Seck Pape Seck la tudd waaw maa ngi doon ñëw di gépp man dama ko daw suba teel laa xëy si dugg biir Touba ma am lu ma yëg sama yaram ba may jógee Mbour man damaa jàppoon tudd feebar. wante ba ma ne tële si biir jumaa ji man damaa tane fi mu ne toll nii maa ngi féex yal na la yàlla fa yow mii kontaan naa si yow trop liggéey bi ngay liggéey sëñ Touba yal na ko yàlla gis yal na ko sëñ Fallou Mbacke gis ñun gëm nu kenn ko nu ci sëñ Touba ñun sëñ Touba rek la ñu gëm moom la ñu yaakaar waaye ñun bu nu soloo bu rafet rek sëñ Touba la bu nu lekkee ceeb bu neex ak sëñ Touba la kon yal na ko sëñ Touba gis barke sëñ Fallou Mbacke kontaan naa si yow trop Abdourahmane kontaan naa si yow waaw Pape Seck laa tudd mu jaajëf Abdou waaw merci. merci beaucoup papa ñu ngi lay siyaar bu baax dégg nañu kàddu yi suñu papa nee na bi muy jógee fi nga xam ne moo di Mbour
dafa jagadi woon waaye dafa dugg fi nga xam ne moo Touba rek dafa dugg si jumaa ji rek li ko daloon lépp daal di mun di nekk tawfeex loolu nag alhamdulilah sant yàlla bu baax a baax a baax ndax borom bés bi suñu borom moo ko jagleel li ni mel kon nag su ci lu ci waay mën a am rek na ko sante ki nga xam ne moo di suñu borom nga xam moom moo ko may ki nga xam ne moom moo di Serigne Touba ndax moo ko liggéey bi mu liggéey nag moo tax suñu borom fay ko ni mel kon nag alhamdulilah rabbil macha allah en tout cas nee naa la koo ci jël mu wax rek mu wax la loo xam ne ni macha allah di nga ci Sénégal yëpp adduna bi dinañ gis seen bopp ndax day doon yëg-yëg ndax nit day wax loo xam ne nii da koy yëg boo wax loo yëgut du neex mais booy wax li nga yëg macha allah day nekk lu am solo kon nag internet yi yaakaar naa yéen a ngi seetaan waaye yéen a ngi déglu aussi li nga xam ne moo di message yi wàcce fi nga xam ne moo di fii ci jumaa ji ci ñi nga xam ne moo di mbokk taalib yi jógee fu ne di ñëw di ziare si kon nag ñu nit mbégte la ñuy am rek ak kontante comme ni ko suñu papa waxee sànq suñu taxawee fii di liggéey mooy que liggéey Serigne Touba moo tax ñu taxaw fii di liggéey waaye liggéey ngir yàlla wane li nga xam ne ni moom moo di liggéey bi nga xam ne moom la Serigne Touba liggéeyal suñu borom ba suñu borom faye ko li ni mel loolu moo tax ñu nit duñ ci sonn duñ ci tàyyi dinañ ci def suñu kéemtalaay kattan may wax nag mbokk internet yi ngeen ñaanal suma waajur bu jigéen dafa tawat tëdd macha allah may sàkku ci moom yëpp ci yéen ngeen defal ko ñaan bu baax a baax ndax laata màggal tëdd na fii ci Touba mooy hôpital Cheikhoul Khadim bi ba yàlla def xaw ko tawfeex tuuti ñu daal di koy yóbbuwaat waaye nag ñaan du doy maa ngi sàkku ci yéen bu baax yéen ngeen defal ko ñaan bu baax a baax a baax a baax yàlla yëkkati ko fëgg ay kiyam fëgg ko mu jógaat ci jàmm ak salaam ci barke Seydina Mohamed barke bis bu tedd bi nga xam ne nii Serigne Touba moo ko liggéey suñu borom fay ko li ni mel kon nag maa ngi koy ñaan di tàll loxo yi nit ngeen defal ma ci ñaan bu ko defee xéewal yëpp ñi daal di koy bokk ndax kii ñaanal nit mu jëm ci moom tamit dafa am loo xam ne ñaan goo xam day jógee ci moom ñaan goo xam day jógee ci moom tamit dellu ci li nga xam ne ni moom moo di aco non di garaawal aco mu ngi baax yéen kay wax mais ana jëwri kenn laa ci bëggoon a jël sax kaay wala ñoom ci liggéey bu am solo bi ñuy liggéey macha allah ci wàllu café gi ñoom it ndeysaan am na solo lool macha allah mbokku taalibe yi waaw waaw mu ngi baax waaw ngeen baal ma café laay naan nii de waaw sëñ bi waa kaay ma jël la kaay waaw moom laay jël sax Balla Khoule Louga waaw déedéet waaw neex rek kenn mënu fay Sëñ Tuuba na Sëñ Tuuba rek lu mën def nit lu mu si mën def Sëñ Tuuba kenn mën kaa fay ale leen si ñaan rek te ñu ñëw di màggal waaw mu yàgg fi rek te wér waaw jërëjëf Sëñ Tuuba ak sama yaay yàlla na fi yàlla yàgg te wér ak sama maam ngay ñaanal rek màggal gi daal maa ngi dëkk Foundiougne maa ngi jóge Foundiougne tudd Mamadou Ndiaye ñëw ci màggal gi te sant Sëñ Touba bu baax lu dul kontaan ak mbégte defuñ ko màggal gi neex na lool di ñaanal xale bi yal na ko fi yàlla bàyyi ci barke Nabi Moussa. jaajëf mu ngi noonu waaw papa da nga ci bëggoon waaw da nga bëggoon réagir waaw taxawal ni ban chaîne la ni SM5 TV. oui waaw maa ngi tudd Sëñ Naar Mbaye maa ngi jógee Dakar oui waaw ñëw nañ démb nag ay 5 heures non maa ngi doon ñëw jumaa ji dañuy ziar si waaw magal gi xanaa wax dëgg yàlla neex rek wax dëgg yàlla borom tamit nekk ku liggéey ko waa Cheikhul Khadim defal yàlla loo xam ne wax dëgg yàlla da ko gërëm bu yàgg ak Seydina Mouhamad moom rek la doy la woon waaw ba léegi nag mu liggéey ba liggéey bi wax dëgg yàlla suñu borom gërëm ko
yonent bi gërëm ko tey ñu ni ko mu ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la sama kontaante di sa kontaan kaay sant la ma yàlla buru suñu borom moo tax réew mi mel nii kenn amul foo jaar ndax ay mbindeefu doomu aadama ay jinne ak lépp ñëpp a tàbbi si dëkk bi. non benn bopp la kenn mën koo xar ñaar Sénégal benn bopp la kenn mën koo xar ñaar xajlu ko ñu de waaw daf ci am ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla ñoom dañuy xaw a réeroog ñenn ñi quoi mais boo xoolee ba ci biir Sénégal benn dëkk la boo xam ne amul xaj ak seen dëkk bi ñëpp a ngi fi murit Tijaan Laayeen Ñaseen tout le monde ñëpp a ñëw waaye boo ëllëgee tamit bu beneen këru diine xewlee ñëpp mën a dem mu nekk Sénégal nekk benn bopp ku ko jëm a xar rek yaay xar sa bopp waaye dëkk bi moom wax dëgg yàlla kenn mu koo xar. oh ñu koy ñaanal wér-gu-yaram ak gudd fan Sëñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi wax dëgg yàlla day jëmm joo xam ni ku ko xool xam ni kii ku bëgg ñëpp nekk benn lañu ku bëgg Sëriñ Tuubaa ku bëgg réew mi nekk benn lañu ku bëgg ku nekk moom kenn waaw bëgg na Sénégal yëpp nekk benn xam nga ànd ak yar ak i teggin am talibé waaw moom léppam da ko jox Sëriñ Tuubaa jox ko ay magam jox ko ay rakam doon talibé moo tax suñu borom lépp moom lépp lu mu jotul rek day yomb ci moom bu laajoon 15 milliards wallaahi du fanaan waaw ndax tolluwaayam ak xarañceem ak bëgg Sëriñ Tuubaa wax dëgg yàlla jaajëf waaye ñu ngi bëgg bu baax ak sa réaction yi am na solo lool macha allah comme ni ñu wax rek lii dafa nekk lu neex xol nga koy jëlee di ko jàllale ci li nga xam ne moom moo di comme message papa ñu ngi lay siyaar tur bi naka la Baye Fall tur bi naka la. maam Birane Ndoye ñu ngi sant yàlla bu baax Pekes waaw ñu ngi door a ñëw waaw xanaa jur gi rek waaw xam nga bu fekkee gone yi ñëpp dañoo ñëw yow waaw defar jur gi loolu xanaa bëgg a xewlu ci xewal gi rek waaw sant Sëriñ Tuubaa waaw xanaa di dooleel sant Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall nga xam ne moo nu woon Sëriñ Tuubaa ku jëriñu ku nekk ci maam Cheikh Ibra ci Cheikh Ibra daal moo nu woon Sëriñ Tuubaa waaw kon ñuy sant bu baax a baax di sant bu baax Sëriñ Tuubaa moom mu ne su koo fay dañuy jéem rek waaye kenn mënu koo fay mu ne su koo fay waaw jërëjëf waaw nu bëgg a siyaare yi waaw baax na lépp luñ fi waay ñaan rek yàlla na nangu ci doole Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra waaw baax na jërëjëf bëgg baax moom mu ngi jógee ba Pekes nee naa la koo ci jël rek mu wax la loo xam ne nii sa yaram day première bi asko mbimpa bintu pa Touba mbimpa bimpiri Deus pa mi pa Afrique mbimpa bimpiri pa tudo África pa África ser igual pe fria pe sabe kila ko municipio pa Guiné-Bissau pa Deus pe políticos pa não entender outro pa políticos não entender outro pa Guiné-Bissau yanda pa Senegal pa políticos não entender outro pa terra por baixo pa diante no bin na lugar sagrado non a pedir Deus pe ajudar-nos pe abrir-nos sorte e partir-nos tudo que é que nós vamos pedir de bom para Deus pôr no sentido limpo para acompanhar conosco tudo a nós africanos para Deus ajudar-nos para abrir-nos sorte e partir no que é que nós mistir e dando para nós dar nossas famílias nós dar nossos filhos nossos mulheres nossos irmãos nós tudo guindo para a África ser um som para a guerra acabar entre nós para brancos respeitando inshallah na poder de Deus que lá como bem pedir na Tuba obrigado meu nome é Keita Balde ok merci voilà yéen a ngi dégg nee naa la SM5 TV waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen bokk julli rek taale bi man Keba Seck Baye Fall Baye ko arrondissement Nioro Moussa département Nioro commune Keba Seck Baye Fall waaw léegi liggéey bi maanaam fas yéene liggéeyal Serigne Touba maam Cheikh nga xam ne Serigne Touba maam Cheikh moom donc moom moo matal liggéeyal ndax suñ toll nii maanaam moom lépp mooma
jàmm ji yëpp suñ Tuubaa kon bisam bi ñu xam ne nañ ko santale rek sëñ bi ñu ngi bég bu baax a baax ndax am maakati Baye Fall bu taxee fi du liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moom Sëriñ Tuubaa ko baaxee ñu ngi sant di leen gërëm nag te Baye Fall